yéete jataayu xam-xam la buy waxtaanee mbay ñu ngi ci ànd ak sunu partenaire leader mii di Assol di indi engrais araw yi ak engrais ndox yi gën a baax ci tool yi ñu ngi koy am fii ci sunu magasin Mass Agri Kaolack ak bu Ndar tey nag ñi ngi dalal boroom xam-xam bu mag bu ngeen miin loolu muy docteur Youga Niang. salaamaaleykum sama mbokku producteurs yi tey seen xarit bu ñuy wax Youga Niang docteur Youga Niang mooy ñëw di waxtaan ak yéen ci comme ni ma ko daan defee si yeneen fan yi passé rek ci yeneen spéculation tey ne dama ñëw présenter leen benn engrais foliaire bu am solo tey bu ñuy wax Thioplus Basis. Thioplus Basis nag donc société bi nga xam ni mooy Assol di ko représenté moo ko fi indi donc dafa am solo parce que dafa nekk engrais foliaire boo xam ne dafa riche en soufre am na azote ammoniacal mais dafa riche en soufre. Soufre nag balaa may dugg ci détails yi sax ku xam soufre mooy képp kuy def soble déjà rek waxuma sax yeneen spéculation yi mais déjà kuy def soble rek utilisation soufre dafa obligatoire ci yow parce que soufre bi mooy tax ba cafaayu soble bi nga xam ne boo koy xolli sa bëti nit ñi di jooy te boo koy togg aussi mu saf soufre bi moo tax ñuy wax loolu. donc soufre bi ci boppam nag bi nga xam ne moo nekk ci Thioplus Basis dafay wàññi pH suuf si xam nga yenn saa yi am na ay sol yoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg seen pH di dem ay 8 ay 9 wala yooyu moom daf koy wàññi ba mu nekk normal nekk autour de 7 te aussi dafay nekk benn élément boo xam ni day tax ba yeneen éléments yi nga xam ni nutritifs yi nga xam ñoo nekk ci suuf si seen jëfandikoo gën a yomb ci plante bi donc loolu aussi am na ci solo nit ñi xam ko. moom boo ko jëfandikoo ni muy yombalee absorption soufre beeg ay azote yeeg yooyu mais oligo éléments yi nga xam ne dafa nekk ci suuf si sax seen jëfandikoo day yomb ci plante bi ndax Thioplus Basis bi moo koy sabab. plus Basis bi dafa am 65% de soufre sous forme de SO3 donc nga xam ni soluble dans l'eau nga xam ni boo ko defee ci day seey ci suuf si ba nga xam ni boo ko utiliser donc de plante bi da koy mën a jëfandikoo ci ni mu gën a gaawee. bu dee présentation nag moom mu ngi nekk sous forme liquide maanaam liquide lay nekk maanaam dafa ndoxe mun nga ko utiliser def ko ci utiliser ko comme engrais foliaire di ko appliquer ci plante yi bu demee ba commencer tóor ak yooyu mun nga ko utiliser chaque 15-20 jours à raison de 3 à 6 litres par hectare donc loolu aussi mun nga ko def te mun nga ko utiliser su ci gàncax yépp que muy arbre fruitier que muy lujum que muy fleur que muy céréale maanaam ay ceeb beeg mboq yeeg dugub yeeg yépp mun nga ko ci utiliser moom daal vraiment foo ko woowee rek mun na la wuyu donc te encore day yokk sa rendement te aussi suuf si daf koy corriger waaye dafay corriger waale suuf si bu fekkee pH bi xaw na yéeg tuuti mu wàccee ko tuuti donc ba nga xam day nekk autour de 7 loolu aussi am na solo trop nit ñi xam ko bu baax a baax a baax. koy jaayee nag ñu ngi koy jaayee ci am na ay bidon 20 litres am na ay bidon 210 litres. am na ay bërigo yoo xam ni 1000 litres la aussi yooyu nga xam ni société yu mag yi nga xam ni dañ koy mën a jënd denc ko en réserve di ko utiliser ci seen gàncax loolu aussi am na ci solo. donc loolu la amoon lu ma leen di wax ci Thioplus Basis bi nga xam ni vraiment engrais foliaire la boo xam ni dénk naa leen ko jox naa leen secret bi te lu ngeen dégg rek ngeen xam ni ñun la ak waa Assol ñoo leen ko indil te bu neexee yàlla lépp lu ñu leen indil présenté leen ko rek boo ko utiliser da nga ci gis njëriñ. bu boobaa nag ngeen dellu si waat ci man ngeen wax ma nu ngeen ko gisee incha allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam